السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوتي أخواتي في الله. مرحبا بكم من جديد في درس جديد. معكم أخوكم جumba Jaw من قناة Apprendre des langues en wolof. مرحبا في هذا الدرس العربي. ñu ngi leen di baax di leen ziar sama mbokk yi di ñaan yàlla kat yi fekk leen ci jàmm. seen mbokk la Gumba Jaw. ginnaaw loolu ñu ngi leen jaajëfal baax a baax di leen dalal baax ci seen beneen bindu jàng arab jaarale ko ci làkk wolof. inshallah tey andi leen ay ibarat ay jumal yoo xam si ne xëy na da ngeen ko soxla fi الحياة اليومية. alright, هيا نبدأ بإذن الله. ها أنا آت. ها أنا آت wala nga ne ana xaadimun. ana qaadimun maa ngi ñëw. maa ngi ñëw. ana aatin. ha ana aatin. ha ana aatin. ha ana aatin wala nga ne ana aatin rek wala ana qaadimun maa ngi ñëw. bu doon jigéen dinaan ana qaadima. تلك هي عين المشكلة. تلك هي عين المشكلة. تلك هي عين المشكلة. loolu mooy jafe-jafe bi. loolu mooy jafe-jafe bi nag. تلك هي عين المشكلة. إنه لا يقول الحقيقة. إنه لا يقول الحقيقة. إنه لا يقول الحقيقة wala nga ne إنه لا يصدق في قوله. إنه لا يصدق في قوله. waxul dëgg. waxul dëgg aw waxul dëgg gi. إنه لا يقول الحقيقة. إنه لا يصدق في قوله. إنه طريف جدا. إنه طريف جدا. إنه مضحك للغاية. إنه مضحك للغاية mooy dafa xorom lool. ku xoromu ku reetaanlu. طريف wala مضحك. إنه طريف جدا. إنه مضحك bu doon jigéen danga naan إنها طريفة أو مضحكة. okay. ثق بي. ثق بي wóoluma. wóoluma. ثق بي. di wax kon sama gaay yéen ñi xam ne ngeen a bëgg aussi formation yi nga xam ne dañ koy faral di def ci anglais jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof. mois bu jot dañuy faral di ubbi groupe bu bees formation bu bees ku ci bëgg a bokk mën nga ñu jokk ci numéro boobu ngeen ngi ci whatsapp bi. formation bi 3 weer lay durer. ku ci bëgg a bokk 13000 francs donc ngay fay ci 3 mois yépp. njàng mi ci ay groupe whatsapp lay doon. ku ci bëgg a bokk mën nga ñuy contacter ci numéro bi ngeen di gis 0033 758 40 87 55. ku ñuy jokk ñu ci whatsapp bi bul ci fàtte def 0033 pour nga mën a gis numéro bi. ku ci bëgg a bokk mën nga ñu jokk ci numéro boobu jàng anglais jaarale ko ci làkk wolof incha allahu rabbi. donc jamono yi ñu ngi ci inscription bi. njàng mi ci bu weer wi deeree commencé. jërë ngeen jëf. kadalik képp ko xam bëgg nga ba tey ci téere boobu ñu bindoon duppe ko English for wolof speakers anglais ngir ñi dégg wolof. téere bi moo ngi am ba léegi. ku ci bëgg am aussi man nga ma jokk ci numéro boobu ñu joxe sànq. téere bi 5000 francs junni lay jar incha allah. هذا بالضبط ما قلته. هذا بالضبط ما قلته أو ذلك هو نفس ما قلته حرفيا. ذلك هو نفس ما قلته حرفيا. loolu mooy li ma wax nag. loolu mooy li ma wax dëgg-dëgg. loolu mooy li ma wax. هذا بالضبط ما قلته. هذا بالضبط ما قلته. ذلك هو نفس ما قلته حرفيا. ذلك هو نفس ما قلته حرفيا. استمع إليهم. استمع إليهم أو أسق إليهم. أسق إليهم déglu leen maam ñoom déglu leen. استمع إليهم أسق إليهم. أنا أعرف ابني جيدا. أنا
aarifu ibni jayidan wala nga ne ana aarifu ibni ayya maarifatin mooy xam naa sama doom bu baax xam naa sama doom bu baax a baax ana aarifu ibni jayidan ana aarifu ibni ayya maarifa ana aarifu ibni jayidan ana aarifu ibni ayya maarifa maada sataf'alu lan ngay defi wala lan ngay def bu doon jigéen danga maada sataf'alina maada sataf'al kon mbokk yi loolu leen andiloon tey di am yaakaar am na solo shukran lakum ala al mushahada dumtum fi ri'ayatillah ma'a salama